duudu yaay kat yi lii nag wàllu teel la ku ñëw ci bind ba ngay taxaw. ah mbokki Sénégal le 25 décembre jour de Noël ñu ànd ci ak Dieye production ci arène nationale mbokk yi grand combat bi nag war a dox ci diggante bulldozer bu Malika moo fa war a jàkkaarloo nag ak Giro Seras bu Parcelles Assainies xam ngeen ni loolu lamb njar ndéem la pareew bés bi mbokk yi Dieye production ne Ami Collé Dieng ak rakk ja Biram Dieng Sarr waaye mbokk yi Dieye production du yem foofu du xam ngeen yille baaba bu jàmm gën dina fa jàkkaarloo ak Dame Junior bu Guédiawaye drapeau sensei maître karaté waaye mbokk yi ci bés boobu Ama bu Yarax dina fa jàkkaarloo ak Naaru Sokas mel ni mi Bébé Balla dina fa jàkkaarloo ak Boy Pire Jinne bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak doomu jàmm gën Cargo dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ibou Fils de Ndéné dina fa jàkkaarloo ak Dieng Junior Lakam dina fa jàkkaarloo ak Volcan mbokk yi mbës jàkkaarloo fa ak Aris Tafa Mada ak Boy Paul ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo Dieye production ne entrée supporter 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor leader ba nag mu ne Boisson King Tampico King Café Lutte TV mbokk yi kon rendez-vous baa ngi noonu le 25 décembre ci arène nationale ñu ànd ci ak Dieye production fas yéene bégalante ak amateur yi du xam ngeen Abdoulaye Khan Ndiaye mooy génneen daanaan yi ak relève yi kon nag rendez-vous baa ngi noonu le 25 décembre ci arène nationale ñu ànd ci ak Dieye production. ku ci nekk ci ndam nga jógee. waaye bu dégloo ba Mor Kankang jiitu ko ci tànkam du baax. ña ngay tamante baaraam tóor na. Diop tóor na. Mor a ngi tóor Mor a ngi tóor ci suuf. waaw da koy tóor daanu. attention kawo. Diop 2 doomu yëmbal Diop 2 borom soomi Diop 2 le phénomène. hey Mor Kankang doomi Bawol Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay Mor Kankang le grand technicien. cey le 22 décembre ca arène nationale ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production. baaxuma ngi noonu Medoune Diouf. waaw. futur roi non mënatuñ laa tudde futur roi ndax couronne bi sore na la. waaw couronne empereur bi sore na la. waaw mais nag maa ngi jàkkaarloog sama champion nag muy Sey 2. Boy Sey numéro 2. nga xam ne vraiment sama rakk la mais dama ko yéene ci kàttanu yàlla fii mbër yëpp yegg mu yegg fa. am na yar am na teggin fu mu ma gis jox ma teraanga boole kook di wax ci man lu baax bu ko neexoon bañ ko ca fekk mais maa ngi nuyu ñëpp Lamine di wax rek ne làmb noonu la tey jii li ñu boole ñu ñëw fii tey fii ci DSTV bi mooy combat bi nga xam ne moo am le 12. yàpp naa ne ci kàttanu yàlla combat yi fi dajale lépp nga xam ne Albourakh Events ñoo ko taxawal ay combat yu doy waar lañu combat yoo xam ne yii bi ci jëkk ak ba ci mujj bu ci ne moo gën a neex morom ma nga ne bii la dañuy mën a def rek moom ci kàttanu yàlla mooy di xaar le 12 lépp neex lépp jàll lépp yegg ci kàttanu yàlla. ana Francisco. non moom loolu laaj ko waa Parcelles man xaw ma ci moom dara. yëgoo ci moom dara. xooluma xaw ma fu mu ne ci àdduna bi man xooluma sax waaye la. mi ngi ci réew wala mi ngi bitim réew. ngay laaj nga ne. Francisco doo ma laaj waa Pikine nga may laaj ay franc ki marang ay luy marang franc. dafa am lu waxoon dafa am loo waxoon de. da ngeen woon franc bis bu duggee Pikine. da ngeen woon franc bis bu duggee Pikine Pokola Balde lay bëreel far mu jël nijaay ja. waaw mais nijaay ja ko bëggal boppam jël ko waaye moo la gën a xam ne Pokola la waroon a bëre wala sa ko Balde ñoo dul ay adversaire am xam na leen xamante nañu bëri nañ ci bappat daje nañu ci géej daje nañ ci làmb defante lu ne xam nañu ko bu baax donc li nga xam ne moom laa la mën a xamal mooy li wér te wóor mooy ci kàttanu yàlla moom di seen nijaay mi leen jël na ko bëgg na ko jël nañu ko jox nañu ko ñu war a bëri le 16 ñoo ngi ñaan yàlla ci kàttanu yàlla may ñu wér may ko wér. Medoune damaa jommi Medoune damaa jommi. la jommal Lamine. mosuma gis mbër di bëre ak Ama Baldé ni ko 30 secondes laa la may te Ama nee na Franc nee na 30 secondes la leen may su ngeen bëree mu daal leen ci bu ngeen xeexee mu dóor leen ngeen wàcc. li ma mën a war ci Alxuraan man mi màggat am 50 ans 63 ans 65 ans 66 ans mënu ma dal ci 30 secondes man baaxul. ay père yaram bi day tàng nag père yow non barke Seexul Xadiim mënu ma daan ci 30 secondes waxuñu yow de yow waxuñu yow. man laa man màggat 65 ans laa wax laa ne ma mënu ma daan ci 35 waxuma la moom. xanaa da ngay daw. bu dawul lii muy wax nii yëpp day ay comprimé lay jox seen ay adversaires ay kii yëpp rek moo la gën a xam la mu fa fekk bu baax na laaj patron bi daw 5 ans doog a ñëw. muy ma wax loo waaye kii da xam nga fii su ma waxee damay bëgg a jàll feneen te bu ma sañoon sax loolu du nekk daal. non da nga am loola doy sukk mbubu ak tubéy. waaw loolu nag ci loolu laa nekk moom te alxuraan moom boo koy livré da ngay commencé ci baa jëm siin. waaw kan mooy baa bi.
kan mooy baax bi mooy ci fareen ba ne rek la ñuy mën a commencé waaye soo ma ci laajee dama bëgg a commencé te foofu dama noonu dootuma fa commencé dootuma fa def dara nañ ma bàyyi rek waaye may wax ci yeneen combat. mais père nag yow technicien nga xam nga làmb bu baax a baax a baax a baax a baax père est-ce que Franc yomb naa jëflanteel nag. Franc mooy kan ay waa jëlee yéen dimbali leen ma ngir yàlla. Franc mooy ki mës a daanu. Ama Baldé ñi mu bëreel Franc leen man Ama fi mu jaar yëpp ci àdduna taxaw fii ñu ne Franc ku am sax muy am xalaat bu muy xalaat ci ay Franc ah non yow tëb loolu xanaa làmb moo doy waar rek mais wax dëgg yàlla war nañ taxaw sax naa moom am lu muy xalaat ci Franc góor yàlla la comme tout le monde ni mu Franc nekk góor yàlla la ñëpp nekk yaa góor yàlla waaye li wétu wóor nag li ma la mën a jàppal mooy incha allah ci kattanu yàlla bu ñu yàlla may ko wér ba ca bés ba lu wétu wóor da nga gis loolu si gis maa wax ni man baax. seen reer yi Modou Lo këppoon. reer yi lan. reer yi Modou Lo këppoon le 5 novembre Franc nag nee na seen ndékk la bëgg a këpp. ren yi non xam nga Modou Lo affaire saytaane la dugal Pikine rek am leen. non baal ma waay man Lamine. baal ma waay non garaawul yàlla baax na. roi des arènes la bëri na ñetti yoon ci combat bi ñaar yëpp dafa dem waar en tant que roi des arènes. waar la man waxuma Modou Franc laa wax. doo dama ne da nga xale bu ndaw bi këppoon yaa ma wax ne mais reer yi Modou Lo këppoon. waaw la foofu laa lay commencé yaa commencé foofu rek. waaw Franc moom gisul sax ndékk ba gis reer. mais père sax ñu ko bañ Modou Lo dafa ma ne moom daa bëgg a donn Modou Lo xañ na moo tax muy def yii gis nañu lépp ci combat Modou Lo bi jàll ñun xool nañu xàmmee nañu daa bëgg a donn Modou Lo deegul de. yokk ji na dooleem de tukki ji na yokk ji dooleem de. waaw baax na la ca tukki ji na yokk dooleem wax na gars yi dox ci diggante ay sëriñam nañu Modou Lo dañu ko bëggoon a sacrifier sëriñ Modou Lo ko wax damay dégg. sëñ Cissé lay wax sëñ Cissé lay wax. sëñ Cissé de moom dañoo bëggoon a sacrifier sëñ Cissé de ma seetaan ko muy wax ci yow ni Abdou Bakhoum du ma ko wax dara ndax sama xarit la. déedéet sëñ Cissé la mu wax dëgg la dama ànd ak moom sëñ Cissé la mu wax dëgg la borom xam-xam la dañoo bëggoon a sacrifier si mais moom moo ci jàpp ba loolu am fa bu doon sëñ Cissé ji loxo jëm gémmiñ seytaan dañu jógoon ci dur roof ci biir pour Modou Lo daanu sëriñ Cissé xam na ko ngeen baal ma ak jërëjëf. non mënuñu la baal ak ah père Bakhoum a ngi noonu père Bakhoum. awaaw Doudou yaay kati lii nag wàllu teel la ku ñëw ci bind ba ngay taxaw. mbokki Sénégal le 25 décembre jour de Noël ñu ànd ci ak Dieye production ci arène nationale mbokk yi grand combat bi nag war a dox ci diggante Bulldozer bu Malika moo fa war a jàkkaarloo nag ak Giro Seras bu Parcelles Assainies xam ngeen ni loolu lamb njar ndem pareew bés bi mbokk yi Dieye production ne Ami Collé Dieng ak rakk ja Biram Dieng Sall waaye mbokk yi Dieye production du yem foofu du xam ngeen yille baaba bu jàmm gën dina fa jàkkaarloo ak Dame Junior bu Géejawaay drapeau Sensei maître karaté waaye mbokk yi ci bés boobu Ama bu Yarax dina fa jàkkaarloo ak Naaru Sokas mel ni mi Bébé Balla dina fa jàkkaarloo ak Boy Pire Jinne bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak doomu jàmm gën Cargo dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ibou Fils de Ndéné dina fa jàkkaarloo ak Dieng Junior Lakam dina fa jàkkaarloo ak Volcan mbokk yi mbës jàkkaarloo fa ak Aris Tafa Maada ak Boy Paul ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo Dieye production ne entrée supporter 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor leader ba nag mu ne Boisson King Tampico King Café Lutte TV mbokk yi kon rendez-vous baa ngi noonu le 25 décembre ci arène nationale ñu ànd ci ak Dieye production fas yéene bëggalante ak amateur yi du xam ngeen Abdoulaye Khan Ndiaye mooy génneen daanaan yi ak relève yi kon nag rendez-vous baa ngi noonu le 25 décembre ci arène nationale ñu ànd ci ak Dieye production